Nyani baina, nyani baina. Nyani baina, nyani baina. It's Jail Life Music. Dance and cool stand and all for the yalla may no nam ye gadi sunu Senegal chakko wa kay ko chicken makat now ku chicken na deski now ye gadi sunu darabo chakko wa kay dance and cool stand and all for the yalla may no nam ye gadi sunu Senegal chakko wa kay ko chicken makat now ku chicken na deski now ye gadi sunu darabo chakko wa kay Senegal ndam rek 2002 na ne yon bi ay champion jom rek taxaw ci tambi ci monde bi ki lañu tek suñu beut ci jeli ji bi médaille ci marché bu ñëkk bi raay bi ñoy borom kenn ñu teur ci gëw bi kenn ñu jittu ci rëdd bi ñu jéggi record bi ni amadou jaba ci podium bi amadou ga ku dëggal ko ni sénégal palmarès sami mbacké cham né du dess ni font la pour cette vitesse ñoy chef fi la yalla def diriger dolé du balès score bi ñu yokati def team ni mec bokandé mamati etienne gor gui jeng bi dew ci kaw bal bi bondé ñu dundal compétition bi cene mental bu ngandé ñani bañna ñani bañna té la wara gëna ay dañuy dem ba ci ñani bañna ñani bañna sin kurus tanenyan pur bi yalla may no nam ye gadi sunu senegal chakko wa kay ko chicken makat now ku chicken na deski now ye gadi sunu darabo chakko wa kay sin kurus tanenyan pur bi yalla may no nam ye gadi sunu senegal chakko wa kay ko chicken makat now ku chicken na deski now ye gadi sunu darabo chakko wa kay ñu nangou kenn diñu yoxasu té la kenn ñégen na wagasu may la ñu ndox ñu raxasu dam la ñu yotu ba agasi ñani bañatina bu lepp ni tek ba ak bisif li nga xamné lepp deug la duñu neko ci dañu labal li suñu fess la wal suñu legacy buñu tekku ndax kessa du ragal li li ñu genn ci ko wata kenn duñu laser la ko sala bu ñu ñak du ful la du fayda ñu champion d'Afrique di bogos suñu jigen ñoo leen upp ci kas bi pet ko tu ka wala du pes bu leen may dara du makhous bu doyu ñu doli ci nokos boy wote mala ñu la ñagas xef xep ñu defal la bagage dañu dogu tay ñu Ambulance and Kurus Tanyan, Burbi Yala Menunam, the Christian Senegal, Chakawaka, we go at Jigan Maganda, which he can the desk now, the Christian Darabo, Chakawaka, Ambulance and Kurus Tanyan, Burbi Yala Menunam, the Christian Senegal, Chakawaka, we go at Jigan Maganda, which he can the desk now, the Christian Darabo, Chakawaka. Ko mom nam li ñoy borome ñu seen morom ay geyne ñay lañu ala accu duñu sonu duñu taye bi di ñu ko mom nam li ñoy borome ñu seen morom ay geyne ñay lañu ala accu duñu sonu duñu taye jappel seen kurus tanen nan bur bi yalla may ñu nam ñu gëdi suñu Senegal